Jambar production cosaan te ñëw anu sala tanta fitia Jambar production cosaan te ñëw anu sala tanta fitia Jambar production cosaan te ñëw anu sala tanta fitia ñu ne fay la di la siyaar di ñuy ñett saal bépp di leen siyaar nuyu suñu papa Thioune Lamine ñoom Nabiya daan géwéleeg ñëpp siyaar sécurité bi fi nekk sant sama kët si moor kët si mi nga xam ne moom la àndal ak Omar borom daaru jantal Mara la jeunesse nuyu sama adversaire Koña di nuyu promoteur bi sës. Koña ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. maa ngi lay fay Lamine di wax bismillah indi wane yàlla jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba ginnaaw bi ñu sant yàlla julli jërë mi sant suñu ñaari waajur xam nga ñooy nuyu assistance bi fi teew yëpp xam nga di nuyu waa Colobane bi ma jógee xam nga di nuyu grand Mame Mbaye borom Canada xam nga ginnaaw yàlla moo tax combat bi taxaw waa di nuyu infrance sax booy bool nga xam ne bii yëpp ñoo ma ko jëndal ma leen nuyu bu baax a baax a baax di nuyu nag ñëpp ñu may jàppale ak ñëpp ñu may ñaanal xam nga di woo xam nga sëñ Babacar di nuyu sëñ Babacar bu baax a baax di nuyu Coriandé waaw borom jinee mën dëmm maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax di nuyu ñi ma àndal Tonnerre 2 ak Modou Sarr maa leen nuyu bu baax di nuyu sama waa dëkk waa Touba Toul maa ngi nuyu ñëpp di nuyu waa Sambaay Newraan Seeseen Jon maa ngi nuyu tund Touba Toul bi yëpp waa ji la ñëpp jërëjëf loolu am na solo ñëw leen nii Diop gars yi nee nañ mënoo daan Koña 2 lan ngay dalale xel waa Yëmbal Malika benn barak ak moom mi jàkkaarloo ak yow lan nga koy wax. li may doon xel waa Yëmbal leen la rek entraînement la fulla ak fayda ak jom kii maa ko mën tàppel la daa naa ni doom ba yàq bul yooru chaque jour sa combat da ngay forcer ba daanu taxawal rek teg nga ci laay fi bool jox la lay ginaar lekk ba suur ànd nga ak ñëpp wax nañ ba combat bi taxaw suñu combat daa bëgg mu dàq ci combat yi barki Seexu Xadim kii maa ko mën ragal la day yooru te bu ñëwee sama tànk yi top 5 am gan maa ko dàq ba de fuuf. Lamine kii maanaam moom du neex dara mun naa ko baabu neex la léegi ba dama yow dina neex yow yaa nga di paa yow fu ma la jàpp mu jeex nga naan fu ma la jàpp nga ñibbi maa la mën fuuf kii tappet la wax ju bëri rek la ci am maa la mën laay fekk fu na ngay nekk di yónnate maa la mën maa la ëpp doole ay doom doo ko la naan te yaram daa am code balaa sa schéma boo tëjoo ko ma dóor a ko daal waaw maa la mën maa la dàq bëree te làmb ji mooy dàq ci làmb yi yaa mën kii barki alxuraan kenn maa ko mën li may def du ko def kii maquette man la jaay ko téléphone la talu entraînement ay doom la naan di ñëw taxaw assisté rek bu ma summee ko ñu xam ne góor basee koy bàyyi Lamine boo nee depuis 1 an yi ma toog yi bëréewu ma maa ngi entraîné di nuyu sama côté yi ne kaseen sama jëri jàllu maa la di nuyu bu baax a baax a baax maa nuyu sama côté yi ne kaseen sama jëri jàllu bu baax Lamine kii ma nag moom du lam bu ma ko yenu daanu ma ko yenu yi ma doon yenu gars yi ngay yuuxu kii bu ko raw laa koy def kii dama ne moromam lam ma waxut dëgg waaye bu la ma waxoon dëgg xam nga ne kii du ma bëre ak moom bii mooy sama 16 combat xam nga ne kon kii ko du ma moromam ma bëre ay grand combat bëre spécial ba sonn dem équipe nationale dem drapeau c'est déjà kii maa ngi bàyyi équipe nationale maa la dàq bëri aller tour nga équipe nationale bul ma may dara taxawal yàgg sa ménage ak Sow Fall ma boole leen tam mu sànni fële nga am nii yow loolu yàggal nga wax mbëri yëpp yow nga tàppal nga am nii yow lii ngay wax yow rek nga am bëre woo combat yi métti maa la mën maa la dàq bëri maa la gën a xeex ngir yàlla war suul amateur yaa ngi taxaw duñu déglu fexeel bul yoor taxaw ñu suul jaagee rek taxaw nga ci laaj bi nga dangaa jaag box taxawal yow ma la dóoree dama lay gaañ yow mag nga yow da nga am njaboot yaa ngi dégg sa jabar maa ngi koy ñaanal yàlla yàlla xaaral ko àjjana kii gis ko buy laaj gis ko buy laaj lu mat 8 doom ci ginnaaw te di nga am njaboot yow yaa pere fam yow man aw ma jabar aw ma doom laay leen na maa la koy ne loolu jàll sa ginnaaw nag lamba tëradi rek loolu jàll sa ginnaaw nag lamb moo tëradi waaye lamb tëradi moo tax may bëre ak yow lamb tëradi ñu ñëpp maa di bëre grand ko maa la mën aller retour Koña maa la mën yow xam nga ne soo ko tegee sungu fa ren barki alxuraan tegu ma ko sungu fa ren te naa la duma ba ko daanu yow dama ne man ak yow du lamb baat ak tontu la déggoo li ma la waxoon sa live laa lay wax rek Diop 2 Mor Kankang mooy ñëwaat Diop 2 Mor Kankang mooy ñëwaat naa la dóor ba yow dañ dem rek yow de moo mën a tenir yow da nga am njëriñ yow ngay naan ko doom une minute mënoo ma ko yow boo buusee jeexal nga ci lamb ji ay daa kii mel comme man su ma la may wóor na ba yow mënoo maa yegale bul ma may dara man damaa saraxu daa mën ni taxaw sari la fale nga naan yow ma di sa morom baaru suulee taxawal yow yow man baaru suulee sa barke yow xam nga ne yow xam nga yow yegg ma Lamine yoonam nekku ci Lamine amul lu mu lay wax soldat fépp rapporté nga ma kii du ma moromam yow xoolal yow nga wàcc chaque jour adressé ko fu ma la jàpp maa la mën dama ne yow bu arbitre bi suulee baat ak tontu la yow kala mën sax maa ko mën Mor Kankang moom lay làqut sa ginnaaw bi la yebal sax maa ko mën ak Tonnerre mu gàtt moom Tonnerre sax na ñëwaat xëy na si yow dama ne yow Mor Kankang fii leen jàpp barke de moo njaay fii duma ay Iba Maar yow kii bam ñam doon bëri loolu ñëpp bàyyi nañ bëri ndax yàgg ci yoon bi léegi nag jóge nga fële nag jóge nga Iba Maar xew yi léegi da ngaa bëgg a xew fii da ngaa bëgg a xew dootoo xewaat di Lamine xam na sama da ngay gën bàyyi Lamine xamul dara yow 99 ba léegi yow ba ngay bëri Lamine ñëwul sax si làmb yaa mag ñëpp nga an man man yow dañu làmb kii moo la mag bilaay moo la mag kii du xale de Touba Toul la dëkk xam naa ko bu baax
ay fas la doon jaay ndax ko mu ñëw fi ñëw Dakar di jaayee téléphone. jërëjëf Diop wooteel say mbokk jàkkaaroo caméraman nga woote. am na waaw maa ngi woo waa yëmbal yëpp di woo surtout suñu waa écurie yi yëmbal marin di nuyu Jon Sina Mor Saloum kët ya fa nekk yëpp kët sa alaaji day def la lu rafet di ñaanal sama torondoo Diop 2 combat ak Liwis Ndiago yàlla may ko ci ndam li seen wit kii sama diggante ak moom jarul wax kii maa nga baaxal la rek booy daaji mbuusi muy paj waaw di woo Omar borom Daaru mi mandal mara de la jeunesse di woo kii waa yëmbal sama yaay Faat ki na Diop borom benn barak di woo kii Ibrahima Dioula sama patron Matar Mbuub lambalog lamb sa loxo laa ko teg lambalogu benn barak Matar Mbuub maa lay sant bu baax di la gërëm di woo Ibrahima Dioula sama patron Xaarim Tall président éleveur yi maa ngi koy woo Sola Bac Sarr Bas Xaarim Jonn góor gi mbay jaay ko du fëgg jaay góor gi mbay jaay ko du fëgg jaay nga xam ne chaque jour moo may jox añ maa ngi ko ci woo bu baax di woo maire Fatou Kiné Diop maire Mati Kane Tatum Ndiaye waa ASC Manko ñëpp maa leen di woo ASC benn barak ASC kii di ñaanal Bouba mi bëre Petit Lo suba Bouba yàlla ko yàlla may ndam ak ñam armé ñoom ñëpp yàlla may leen ndam di ñaanal waa écurie Yeumbeul Marin sa kaw sa kanam di woo waa àllu baay ñaax di woo sama dëkkandoo yëpp ak sama waa dëkk Ngumba Ngeewul di woo kullu kuy dawal taximaan jël numéro bi teg ko ci loxo Ousmane Noré di woo Sola président éleveur yi kiiru dara tàppet la rek maa la mën jaajëf ah wooteel. maa ngi sant yàlla jërëjëf sant sama ñaari waajur xam nga di nuyu waa Touba Toul yëpp xam nga di nuyu waa Colobane di sant Mariama borom ceeb bi neexi Cheikh Abdou Khadir maa ngi koy sant bu baax di sant seen waa kër ak caatu kër gi faa di sant Sarata bu baax a baax maa ngi sant Sarata bu baax a baax di sant Mariama xam nga Cheikh Abdou Khadir borom ceeb bi neexi maa ngi koy sant bu baax di sant caatu kër gi faa di ñaanal seen yaay yàlla na ko yàlla suñu borom fàgg boobu moom nekkaat yegg yu dem xam nga di nuyu waa Touba Toul yëpp nag xam nga di nuyu xam nga ñoom Mansour Dioum maa leen di woo ci combat bi ñoom Mbaye Guy gi François Gomis maa ngi koy woo ci combat mu jënd ma bolok xam nga maa ngi koy woo bu baax di ko waat bu baax a baax di nuyu sama grand Abdou Faye di nuyu Baye Sall Diop maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu suñu monsieur le maire Ameth Dieye waaw maire Touba Toul ñoo gis ni ngay taxawoo seen Touba Toul di jàppale Touba Toul di ko teg ci loxo Assane Sara Serigne Assou maa ngi ko ci woo bu baax a baax a baax mu jëlale ko monsieur le maire di nuyu awkaane Bawol maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax di ko ñu gën a taxaw ci combat bi double dof dafa awa bu Samel maa leen nuyu bu baax Diop ndaanaan maa leen nuyu bu baax a baax di woo Tamagat Faye xam nga di woo Koriane borom ci ne mën dëmb xam nga di woo Léopold borom Joal maa leen di woo bu baax di woo sëñ Mbacke Sylla sëñ Khadim Sylla xam nga di woo sama booy yëpp waa sama waa dëkk waa Sambaay waa Touba Toul maa ngi woo ñëpp waa Cilla maa ngi woo ñëpp bayuma kenn di woo Mbaye Sarr xam nga di woo Modou Sarr mu gën a jàpp ci combat bu baax gi naa taxawaay xam nga di nuyu waa Colobane yëpp xam nga di nuyu tamit sama benn grand xam nga ñoom Baye ma Samba Ñaa dan Kébé laay bébé maa leen di woo ci combat bu baax grand Mambay borom Canada maa ngi koy sant di ko gërëm parce que lii lépp moo tax combat bi taxaw tey xam nga di nuyu sëñ Babacar xam nga Cheikh Tidiane Ka sëñ Xaarim borom Kaolack maa ngi woo ñëpp ci combat bi insha allahu rabbi ma jàpp paa bi jàpp ko duma ko daan ko maa ngi woo jib caw nag waaw meeru reefal maa ngi koy woo bu baax a baax a baax xam nga di nuyu saabu saabawol bi yëpp maa leen di nuyu di nuyu assistance bi teew yëpp di sant Sewru Fall bu baax xam nga di félicité Sadio Colobane dem ci ndam li mu am di nuyu suñu waay ak yëpp waaw di gërëm ñëpp di sant ñëpp di nuyu tonel dëru mandal ci bunt bi ak Modou Sarr maa leen nuyu bu baax di nuyu Baye Jili Tarki Ndaa nag xam nga di ko gën a woo ci combat bu baax a baax ak waa Yoff ma yaay Yoff